ñu ngi lay fay bu baax di leen remercier Kër Massar Info moom mooy suñu télé ndax lépp lu xew Kër Massar rek yéen a ngi si te wax dëgg yàlla kon ñu ngi leen di féliciter surtout ci seen taxawaay yéen tamit. message bi moom bi ñu fa demee démb wax naa ne ñuy gërëm chef de l'État président Macky Sall ndaxte dama fekke nag bokkuloon ci programme bi Moustapha Mbeng à l'époque moo nekkoon député maire Kër Massar porte doléance bi ba tey jii lii ñu defar ko mun naa ne pont bi moo dàq bu Yoff moo dàq bu Cambérène kon pont yi ñu defagul ci département Dakar bii moo si gën a rafet alors léegi nag ñun population dañu war a dem ci sensibilisation boo taxawee ci suufu pont bi am na fa des bonhommes de route ñoo xamante ne si ñooy orienté piétons yi na nit ñi xam ne aussi trait yu weex yooyu ñu def pour piétons yi la bu ñu ñëwee ñu ne leen jaar leen fii pour seen sécurité la pour que ñu bañ a daje ak oto yi mais démb ba ñu fa taxawee di nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw bëgg a jaar ci suufu pont bi fi oto yi di jaar les données ont changé kon nañu respecté ñi nga xam ne ñoom la ñu fay fekk muy waa AGEROUTE muy agent sécurité muy gendarmerie ba nga xamante ne si dinañu mën a conserver dinañu mën a assurer seen sécurité ñiy dox ak tànk si kaw dañu wax ne du yoonu saret foofu aussi ay tànk nit ñi yore seeni tànk amuñu fa accès kon waruñu fa yéeg ba di fa doxal c'est uniquement pour les véhicules beneen bi ci des foofu du jaayukaay il faut que nit ñi ñu jël suñu état jël ay responsabilités par rapport ak ñi nga xamante ne si dañoo bëgg a nekk ci suuf on le cite nommément les marchands ambulants bu nee marchand ambulant bi mooy ki yor li muy jaay di wër di dox bokkul ak tablier bi ñooñu aussi comme li ma waxoon démb suñuy jarbaat lañu suñuy doom lañu waaye war nañu xam ne suufu pont bi dafa jaay du sécurité te état du bàyyi kenn dafa jaay kon dinañu appuyer état ci loolu appuyer mairie ci loolu ànd ak ñoom au niveau des populations ka muy chauffeurs yi ka muy jaaykat yi bu ñu bàyyee pont bi am nañu ay espace yoo xam ne ñoom mën nañ fa jaay mën nañ fa dem nañu continuer di mener foofu seeni activité mais ñun tamit suñu devoir en tant que population mooy problème salubrité jël nañ suñu responsabilité ñu ne léegi dinañu mobiliser jeunes yi ak ASC bu si yàlla àndee chaque fin du mois ak yéen ngeen ñëw ñu ànd foofu nettoyer ko ba mu set loolu jigéen ñi sax ñoom ñoo mu proposé loolu pour wane ne lii kat Kër Massar la ñu ko defal nit nag bu ñu la defalee taranga yaakaar naa ne président Macky Sall ñëwagu fi waaye bu ko inauguré ba pare otom dawu fi jarbaatam dawatu fi xëy na ay daf ko def pour population bi te bu ñu waxee pont wu Kër Massar nañu jàpp ne pont wu Sénégal gépp la ndax fii Carrefour la kuy dem ñàgg fi ngay jaar kuy dem ñàkkoro fi ngay jaar kuy dem Tivaouane Peulh fi ngay jaar kuy dem Yëmbal fi ngay jaar ku jóge fee dem fii ngay jaar comme Carrefour mais ni mu meloon ak tey ku fi ñëw boobu moo tudd dëgg yaa ngi may jox léegi benn exemple benn maman bu ñëw bu foofu ne moom xamatul léegi fan la jëm parce que loolu aussi war nañoo di dimbali nit ñi ña fa nekk ku ñëw ne dama bëgg dem Tivaouane Peulh boo yore sa tànk ñu jaarale si passage protégé bi ba nga génn ñu ne la demal tel garage pour nga jël fa oto li wër pont bi ñëw ba pharmacie 24 heures ñëw ba ci marché àllarba bu njëkk bi loolu yëpp dañ ko war a sécuriser ndax fluidité bi la mais bu ñu sécuriser suufu pont bi fii ba pharmacie 24 heures aussi désencombré wuñu ko oto yi aussi bu ñu ñëwee du jàll. il est temps que nag dès le départ ñu wax ak nit ñi ba ñu xam ne li fi nekkoon mënatul continuer état nag bu jëlee ay responsabilité ñun dañ ciy adhéré man en tant que jaraaf loolu mooy message bi ma jàll li ma jàll mooy chauffeur yi nañu ñëw avec beaucoup de correction
bu ñuy ñëw aussi nañu suivre les instructions ci ña nga xam ne ñoom la ñu fay fekk piétons yi aussi nañu seet ne fi ñu leen di jaarale mooy seen sécurité waaye ñu bu leen a jaaral fii nga forcé jaar ki suuf foofu dajeeg oto yi bu la laalee aussi ah bu keroogee constat rek moo si di te loolu ñaanaluñ ko kenn dañu bëgg pont bi daal ñu ngi demandé aussi président de la république nii mu jógee fii dem ba Saint-Louis inauguré aéroport bi ñun tey fii suñu Kër Massar mooy suñu Almadies mooy suñu lépp kon suñu pont bi ñu ngi demandé solennellement président de la république xaw ma kañ la mais balay fin du mois mu ñëw inauguré ko voilà léegi foofu aussi dañu bëggoon waa UCG peut-être comme mi ngi door a ubbi bu amoon ay bac ku naan sa café ba pare man ko fa def ndax seet naa nag gisuma ko fa te nit mën na ñëw indi benn kaasu café bu naane pare sànni ko wala mbuusu imperméable yooyu aussi c'est pas beau à voir donc loolu aussi dinaa si am si ñu ma si waxtaanal ak suma frère yi ak waa comité bi ñun suñu participation ñu jéem a jël ay pot nga xamee ne tey yi foyer recueilli mën ko si dugal peut-être loolu aussi mën na si waxtaan ak UCG te bari ñu si jàppale mais aussi am na loo xam ne ñun buñ ko mënee def rek vraiment ñun duñ ko demander état bon pot yi mën nañ ci wut lu ma 10 fu nekk ñu teg ko fa nga xamante mooy pot en kaw suñu jaay ba bac la bac ordure ñu mën ko fa def ba nga xamante ni si tey ku naan sa café mën ko si def ku yor sa mbuus mën ko fa def nit ki sax yow mën ngay dox sax gis ne lii benn mbuus la nga jël ko dugal ko fa c'est une question de bon sens ak d'éducation loolu aussi ñu ngi si waxtaan bu baax quoi bu neexee daal mais loolu yaakaar naa ni aw ma si doute que ni dina am puisque déjà il y a le préfet sur place sous-préfet mi ngi fi nañu calculer nañu xam ne Kër Massar département la état moo fi nekk actuellement état bi ni mu nekkoon Pikine ku ne état nag na xam ne préfet mi ngi fi sous-préfet mi ngi fi gendarmerie mi ngi fi préfet moo doxal boppam barke démb ba yéeg si kaw pont bi jàppal boppam ku yoroon saret préfet laa wax Yaat Fall moo ñëw jàppal boppam benn saret bu nekkoon ci kaw boole ko pol mi yóbbu ko gendarmerie day jóge këram fii dox ci dem ci pont bi kon lu fay xew xam na ko parce que il habite même pas 200 mètres kon autorité bi mi ngi fi te dañ ne autorité bi bu ñu teggi seen tànk ci lii ni ñu ko déparé noonu état nag bu gérer ay état d'âme ou bien pression c'est la puissance publique ku xamul état rek moo koy fooye mais ñun ñi nga xamante ne si xam nañu lan mooy état ne def administration 35 ans xam nañ ne état kenn du ko fooye état mën naa masla mais état kenn du ko sànjaafu kon nañu xam ne ñooñu fa nekk service population bi moo leen fi ñun nag prévention bi moo ñu gën a répression bi ñu prévenir nit ñi wax leen ne lii ngeen war a def nit ñi aussi ay nit lañu des fois dañuy sonn des fois weekend bi duñu liggéey te weekend bi aussi si la nit ñi di gën a dem foofu man surtout côté salubrité bi laa gën di ñu bàyyi fa élément UCG aussi ñoo xam ne dañ leen fay affecté rien que pour ñuy nettoyer foofu su guddee bu nit ñu wàccee ñu dem nettoyer bu subaa bu ñu xëyee ñëpp nekk sur place en tout cas nous saluons aussi le comportement du commandant de brigade de la gendarmerie de Keur Massar sur instruction du préfet ñoom ñi ngi def seen liggéey correctement circulation bi aussi boo xoolee man li ma xaw a constaté ce matin ndax dama jël autoroute à péage bi jàdd mais embouteillage am na boo commencé si daral bi ba kër nga egsi si pont bi oto yi jóge Malika tey jaar ci suuf bu fekkee dañuy continuer ñooñu war nañu mën a jaar si kaw bañ a encombré ci suuf ça je l'ai constaté ñi jóge Malika te war a continuer jaxaay ñooñu dañ leen a war a wax ñu jaar si kaw continuer mais bu dee dañoo bëgg a jaar ci suuf ñëw xëccoo ak ñi jóge Dakar pour tourner dafay indi blocage ndax ma ne professionnel circulation la par expérience jóge naa Dakar ma ne xaaral ma jaar ci 2 voies yi désencombré nañ ko tey kenn dootul wax naan marchand yi lan lan si tali bi non li ko dalee station Total ba kër ngay ñëw si pont bi
kenn lalu fa c'est dépourvu de toute occupation donc léegi ñi nga xam ne ñoo jóge Malika loolu aussi ku mel ni Gora Khouma war nañu mun a sensibiliser chauffeurs yi parce que boo xoolee ci kaw oto yi bariwuñu par contre ci suuf oto yi dafa bari mais ku jóge Malika kay yow yaa ngi dem Jaxaay continuer rek nga wuti Jaxaay parce que boo xasee ba génne ci pont bi nga jàddar rek di dem Auchan ba vraiment amul circulation foofu yëpp c'est des encombrés bon là aussi c'est à saluer li ñu constaté aussi mooy am na fa ay panneaux yoo xam ne comme tali bi amul partie stationnement ndax tali bi dafa xat tata bi bu fekkee dafa jiitu yeneen oto yi fi muy taxaw di wàcce client bi yeneen oto yi duñu mën a jaar par la gauche dafay indi embouteillage su fekkonte ne li wër pont bi yëpp dañu ko dégager ba nga xamee ne oto yi bu ñu ñëwee bañ a taxaw juste ci pont bi dañuy continuer à 100 mètres ñu taxaw fa ci espace yi dina désencombrer loolu aussi comme c'est un début li ñu si constaté dañ ko war a eggale autorité bi ndax tout début est difficile soo jógee Dakar nga jëlee ñaari tata bu ñu ñëwee ba tourner mel ni kuy dem Auchan ba bu ñu tourner rek taxaw yeneen oto yi bu ñu ñëwee du ñu mën a jaar par la gauche si vous avez fait peut-être def leen constat bi mais il faut aller le matin ngeen dem fa le matin xool heure de pointe ou bien heure yu ñuy wàcc lii waral nag embouteillage bi ñu naan am na embouteillage ba daral ba c'est dû à ça parce que tata yi aussi da ngay xool temps bi ñuy gaare pour que client bi yéeg ak temps bi ñuy jaare pour que client bi wàcc nañu libérer pont bi correct carrément bu ñu avancer à 100 mètres am na fa espace vers clinique Tunkara nañu droité foofu ñu aménager ko ba nga xamante ne si ku jógee Kër Massar war a tourner dem Dakar ñiy jógee Dakar war a tourner vers dem Auchan pour la ñuy jógee Dakar war a continuer mais li nga xam ne mooy suufu pont bi ci rond-point bi foofu moom fluidité moo fa am benn oto mun a foorum fa mun a taxaw c'est conçu pour ça su ñu defee voie de dégagement yi pour que mu bañ a am embouteillage donc loolu aussi man constaté naa que le matin bi may xëy ak bi may ñëw donc lu ma si wax dafa fekk man mu vivre ko gis ko te ci guddi gi nii lu muy guddi aussi man damay taal sama moto je fais le tour donc chaque fois que may intervenir ou la autorité yi ñu interpellé ma si dara day fekk loolu gis naa ko ñun nag suñu devoir mooy wax autorité waxtaan nañ ñoom ne leen lii de buñ ko defoon mais pouvoir de décision moom yoruñu ko ndax ñu nit ay citoyen lañu simple citoyen lañu may wax ne remercier ñëpp rek te wax ne Kër Massar lii nga xamante ne si président defal nañu ko muy pont bi ñun waa Kër Massar ñu ngi koy sant di ko gërëm képp koo xamee ne aussi amaguloo occasion nga visiter ko doxantu fa bu guddee wala bu bëccëgee nga xamante ne si lii nañ doon ku xamoon Kër Massar bu jëkk croisement Kër Massar bu jëkk nga xamee ne ku ne wax na tey bu li amee am na ñoo xam dañuy ñëw naan c'est pas possible am ñoo xam dañuy ñëw uniquement di seetaan si pont bi ndax lii dëgg la loolu yëpp lan moo ko waraloon tey encombrement indiscipline caractérisé occupation anarchique table fii agression fii vol fii loolu yëpp nag tey c'est derrière nous ñi encouragé ñi nga xamante ne si aussi ñooy assurer sécurité bi en tout cas lii moom plus jamais ça mooy slogan plus jamais ça li fi amoon nañ ci pare ay marché àllarba terrain am na fi yóbboon nañ leen fa te loolu képp kuy jaay sa marchandise espace yooyu moo nga fa chaque mercredi ñoom nañu dem foofu yóbbu seen bagage jaay foofu loolu mooy seen métier nañ leen si encouragé nit ki bu nekkee dans l'illégalité bu ko encouragé bu nekkee dans liggéey da nga naan kaay nga def lii fii man nga fay liggéey loolu mooy waxu dëgg mais boo ko bay-bayale ba ëllëg gi si biir ba mu am si ay problème tamit état day taxaw na la teguma la fi yaa fi ñëwal sa bopp te bëgg karoog aussi suñu njaboot lañu fuñ ci taxaw dañuy taxaw ndax ñu nit mënuñu leen abandonné waaye aussi nañ leen di wax dëgg-dëgg loolu mooy message bi nga xam ne
moom lay mujjee peut-être dans la semaine aussi bu fekkee am na changement bien dans 2 semaines dinañu def évaluation ndax comme président ñëwagul mën nañ ne ubbi nañ ko mais inauguré guñu ko mise en service la test la léegi nag kañ ne fii ak président di ñëw dina am amélioration en tout cas nous sommes satisfaits man de personnellement lu baax lu ma gis dinaa ko wax duma si tàgguma Samba duma ci tàgguma Demba man ndax kenn solo lu ma ay verre nag na man fii ngay xool man kenn duma fal jaraaf na man fii ngay xool olo lii ngay wax duma ko nangul ma Samba nii ma Demba na nit ñi amee seeni soxla di ko doxi olo ñu am seeni doxi man noonu laa amee sama liberté bu ma gisee lu baax lu wax loolu nag ku mu déranger téyel sa café olo nga téy say ganaar jaraaf yëngalul yow loolu yëngalu ko lu baax lu ma gis ne xam ne lii lu baax la si dëkk bi man jaraaf dinaa taxaw wax ko sans l'apport de qui que ce soit ñaanuma kenn ñaar dërëm ni 15 lu baax daal bu ma gis dinaa ko wax bu ma gisee lu baaxul bu ma camal ndax ma maandu ci fas yéene maa gis loo xamante ne si lu safaan la ma di ko du ma ci wax su ma ko mënee faj wala ma dimbali ni man noonu lay fonctionner kon yàlla na yàlla doolu sutur yàlla na yàlla def ngeen dem ba am seen télé bopp kon yàlla na yàlla doolu sutura ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit bu baax allahumma salli ala sayyidina